supporteru Ada Fass laa. da nga may déglu man supporteru Ada Fass laa. waaw déglu ma déglu ma supporteru Ada Fass laa sa combat damay jënd t-shirt foo lekk ko bind ci turu Ada Fass sol ko ba stade lakk essence teg combat am billet bu gën a cher moom laay jënd ak ñu ma ànd yëpp ñun Ada depuis ba muy début ba léegi stade bu mës a dem bëre fekk nañ ko fa Ada signature am sa ñun kii nii même répétition am ñun dañuy bàyyeekoo parcelle fii ñëw ba Fass barki alquran kariim Ada dafa war a yërëm ñu nekk ci ginnaaw combat ak Liss Ndiago bi nekkul combat bu war a am bu ko naree bëre nag ñun ñëpp dañ koy kat dem bàyyi Ada du la fa dem ne fii bëgg ñoo teg sol ñun ay supporter am ñun dañoo sonn man nag ay kii damaa yàgg si laay ñu ngi jégalu. Baye Fall xam nga lan laa lay leeral nii ah. xam nga yow tey. yaa dégg bàyyi la Ada bu ñëw bàyyi la Ada bu ñëw. xam nga Baye Fall yow tey yaakaar naa combat Fils de Balla ak kii nii Ragnos. ñoo bokkoon fi ñu toogee ba ñu waxtaan ci Ada Fass. dëgg la. ma ne la. Ada boo jomee nga demoon mais Ada boo seree si ginnaawam lu bare du ko mën a waxal boppam. yaa ngi dégg mais man yaakaar naa ne maam combat Ada Fass Liss Ndiago Ada Fass keroog ba muy jë barki dem ba muy jën toog Aziz Ndiaye daal di nangu ne combat bi nga ko signé dañuy bëre. yow essayé loolu bi muy demee yow déggoon naa ak yow wax la ne la man maa ngi dem wax ak Aziz Ndiaye ne maa jël combat essayé loolu war na la ko. déedéet wax dëgg yëguma ci lu. yëgoo tiinoo. déedéet xam man suru ma déggee rumeur nga daw damaa woo Ada Fass jotuma ko. ma woo def TV def international. yaa ngi dégg jotuma ko. si laa waatee Ada mu jot ko fu ne ma xam nga combat di ñaaw daa taxaw mu ne ma non demagul nit rek laa desi gun ko. yaa ngi dégg. waaw. mais Ada Fass man su ma taxee si nit ñi Ada Fass amul ay conseil man du ma nangu xam ngeen sax. waaw léegi Ada léegi Ada xamu nu muy def allo. comme que tey damaa tardé 1 heure de temps naa leen bàyyi ngeen waxtaan seen biir ma dem julli ñëwaat waxtu bi jot na damay may nag live bi maa ngi ñëwaat.